5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di fi teewloo xibaar ba tey rek ci wàllu xibaar bi ñu àddu rek ñeel ci procès bi am nag tey ci diggante kile di Ousmane Sonko ak kile di Mame Mbaye Niang mu mel ni sax nag ki nga xam ni moom mooy maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias daal dina yëkkati kàddoom ginnaaw rek ba mu delluwante ci salle d'audience bi ginnaaw sax biñ ko woowee ab appel d'urgence di ko xamal sax ni ay nervi ñoo ñëw nag ci commune am moomee nag Barthélémy Dias kàddu yi sax mi ngi ko daal di dénk suñu natango bile di Bour News mu di ko xamal moom maire bu Ndakaaru di wax ni daal di nay dem foofee nga xam ni fa la ndaw ñi dëkk rawatina ki nga xam ne nag moom mooy recruter ñi nga xam ne ñoom ñooy nervi yi daal di koy wax ñetti dëggam waaye ma ngay wax ni sax fekku ko fa yaayam rek la daal di dénk li mu mel daal di nay wax nag yaayam ni ko doomam na daal di yem place am liggéey bile du liggéeyam du moom moo ko war a def état ak police ak gendarmerie ñoo war a def li nu mel moom Barthélémy Dias di wax ni rek wax na li nga xam ne nag moom mooy ñetti dëggam rek kile di yaayam moom mi nga xam ni moom la fa daal di fekk ni ko doomam nag na réglé te yem place am ba tey ci jotaayu xibaar yi lee El Malick Ndiaye moom mu àddu rek wax ni nag dafay seedeelu li nga xam ne nag moom moo fi jot a am rawatina askan wi mën nañu seede nag li nu mel jëm nag ci gis-gis yi nga xam ni gis nañ ko ci ñenn ci doomu aadama yi nga xam ne nag ay uniforme yu brigade d'intervention polyvalente moom la ñuy daal di sol muy waa BIP muy mel ni ñooñee sax ñoom ñoo daal di songu rek kile di président Ousmane Sonko ba tax na Ousmane Sonko nag biñ ko daal di xoolee rek foofee ca tribunal ba dafa am sax ab malaise nag ca tribunal ba moo waral sax ñu évacuer ko daal di ko yóbbu ci ab clinique daal di ko fay teg ak kile di avocat om di maître Ciré Clédor Ly ginnaaw gi sax biñ ko jëlee rek daal di koy dugal ci bile oto mu mel ni sax gaz bi da leen sonal waaye nañu xam ni rek kile di Macky Sall ni muy def ni nag du tax rek mu gouverner lile di réew mi ndax méthode du maanaam na muy tëralee ay mbiram loolee ñaawlu nañ ko bu baax a baax ba tey ci procès bi la ñuy desandi kile di Mame Mbaye Niang mu mel ni sax dafa rek yëkkati ay kàddu daal di koy teg ci Ousmane Sonko wax ni ko rek man dama daal di ñëw rek ndax dama gëm suñu institution bile waaye nag rapport bi nga xam ne rek moom la ñu fësal jëm ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko daal di wax ni man dama luubal ab koppar rek moo waral ma ñëw fii ndax li may dawal rek mooy ni tribunal bu la woowee rek nga nekk citoyen da nga war a wuy ji ci anam yom la woowee waaye itam nga télé ñëw moo waral nag bañ ma waxee ni fii lay jaar noonu laa daal di def rek ba ñëw ca waxtu ba la may laajte kay mooy rek ñu jublu ci rapport bi nga xam ne rek yaa ma ci tudd ñu daal di koy saytu mbokk internet yi mbir yi mi ngi gën a taqarnaase fii ci Ndakaaru rawatina nag fële ci Dior nekk ca Parcelles Assainies koñ boobee nag ñu ngay wax ni station ba fa nekk xale yi ñëw nañu songu ko waaye ak tamit supérette ba fa nekk songu nañ ko ba dajji fa lu bare mu mel ni nag mbir mi day gën di takkarnaase gën di metti file ci Ndakaaru rawatina ci yenn bërëbu jaayukaay yile nga xam ne rek état da ci teg loxo loole nag mu nekk mbir mu doy waar fu mu nekk ni askan wa ñëpp nga génn ca mbedd ma di metti lu nu mel ñu mel ni rek tension bi kon metti na loolu fii ci Ndakaaru ñu àddu rek ci lu ñeel procès bi di nag Ousmane Sonko ak kile di Mame Mbaye Niang mu mel ni sax boobee nag ba tey ay lënc rek moo ci am ndax dara leeragu ci boobu ba tey nag ñoom taxawuñu rek ci kanamu tribunal bile ñu amal nag bile procès ndax gis nañu sax kile di Ousmane Sonko rek ginnaaw malaise bi mu am ñu yóbbu ko foofee ci benn clinique ak kile di avocat om di Clédor Ciré Ly ginnaaw gi sax ñu ngi xamal ni nag ci information yu ñu jotoon léegi sax nag ni bile procès dàq nañ ko rek ba fanweeri fan ci weeru mars bi ñu nekk lañ koy daal di amal loole le tribunal daal di fësal léegi rek moom la ñu jot ci suñu ay xibaar wéy leen di déglu waaye itam di seetaan chaîne bile di 5M TV Sénégal bi leen di jox xibaar yi lee ci anam yu wér te wóor